Salut la famille, j'espère que vous allez bien. gannaaw mi leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw dina la wax ci Pape Ndiaye Walf buy def émission balance ndax ku nekk gis na vidéo yi circulé depuis démb Pape Ndiaye déclaration bi nga xam ne nii def na ko di wax ci leader opposition yi nga xam ne nii ñoo nekk ci prison bi di jooy comme ay xale di def ay révélation yi nga xam ne nii ay révélation yu garaaw la dem bay wax ci li nga xamee ne nii moo jëm ci opposition bi ne léegi dafay jël beneen yoon mooy lan di tendance ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci opposition bi di def ay déclaration yoo xam ne nii démb sénégalais yi dañu yéemu sax ci déclaration bi nga xam ne nii Pape Ndiaye def na ko. boo leen fàttali ko Pape Ndiaye bi ñu ko njëkkee jàpp sénégalais yi dañ ci defoon taxawaay bu am solo jàppale Walfadjri soutien Pape Ndiaye ba Pape Ndiaye génn ci prison bi ñu jàppaat ko fi deuxième fois sénégalais yi taxaw bu am solo. ba Pape Ndiaye tey jii nii mu mën a am liberté am kon tey jii nii bu ñu gisee ne Pape Ndiaye génn na prison bëgg a jël yoon bu bees muy lan yoon bi nga xamee ne nii muy yoonu dal ci ñi nga xam ne nii ñoo féetee opposition bi dem bay def ay révélation yoo xam ne nii démb dafa choqué sénégalais yi. sama gars yi avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Comment nos célébrités vivent leur séjour en prison. bëri na ci ay leaders politiques yu nekkoon fii ci biti sénégalais naw leen lool jox leen ay bopp boo leen fekkee ci prison bi ay ngandim tapet lañ dañuy jooy comme ay jigéen. ay ponkalum leader politique yu siiw yu nekk ci biti actuellement nii ñu ngi ci kaso bi. di jooy guddeeg bëccëg lañ fa nekkee comme ay jigéen. mais ñooñu ñan leen. non dinañ ci yegg. loolu bu leen yàkkamti. 2024 man prison laa jógee rek gis naa fa ay leader politique yu jàmbaare. ma ni la ñoo xamante ne non leader yi askan yu gën a jox bopp ci biti. non man li may wax tamit dama koo xam. non balaa ngay xam ne ay tapet lañu xoolal. mais sa xol bu bi ñu nekkee entre. fi nekk ba léegi. leneen li ma ciy dolli mooy. xam ngeen 2021. 2022. 2023. ñëpp xamoon nañ samay position samay missile ak samay rafale ñëpp xam nañ ban côté la doon jëm. waaye 2024 nag faw retournement de situation am. comment ça bi yoon moom bu sol bi beneen orientation lay jël. lu tax maanaam. du xamoon ngeen position yeeg missile yeeg rafale yi côté bi mu jëmoon. waaw waaye bu ma reprendre samay chronique. beneen orientation missile yi moom beneen boor la jëm ñeneen lay visé. ban ñan lay visé. mais pourquoi yéen a ko xam ne. mais li tegu ci dëgg rek ak ci yoon. déglu leen rek dinaa leeral. vas-y yow amoo sax pour. vas-y waa mais rek bul ma yàqal footu mbiru néeg la yow toogal bul ma yàqal footu mbiru néeg la toogal bañ maître baal ma rek bul ma yàqal vas-y xam nga mën nañu interpeller mën nañu poser question. waaw kon may leen ma tontu. waaw vas-y ndax ci question bi man lañ ko jëmale. waaw li tax ma ni samay missile ak samay xeer beneen côté la jëm dafa am lu ko waral. donc ma ñamal leen tuuti lancement rek ci bés bu ma tàmbaliwaatee samay chronique fa ma jëm. dama leen ci ñamal juróomi ponk. bi si jiitu mooy fii ci Sénégal. dafa am ay bukki yu sàngoo deru bëy ak ay mbëtt yu nuuru ci ndox mi bañ a génn. te ñooñu ñi ma ci identifié formellement identifié. dañoo féete ci côté opposition. fii ma toog ji waxam ñu ni ils font tout pour que Ousmane Sonko bañ a génn ci kaso bi. lu ne ñi ngi koy def pour indil ko problème giita nga ba pare bu ñu jógee na xëpp lépp état te l' état n'a rien fait. l' état ne fait que son travail. alors léegi nag bëri na ay giitangaas yoo xamante ne mi ngi ci réew mi lu ci ëpp ci opposition boobu la jógee ba pare ñu jël ko jiñ ko état donc mbëtt yooyu dinaa leen dévoiler kenn par kenn te xam naa ne ku ma ci pare ak yow moom waxuma parrainage waaye signature doo ko am donc loolu benn aspect la ci bu mu reprendre samay chronique. non may ma daal deuxième point. deuxième point ci li nga xamante ni dinaa ci ñëw léegi avant première lay def ci chronique bés bu ma ko tàmbalee. non may ma daal rek ma interpréter crédibilité. deuxième point. en ce qui concerne le général Moussa Fall. seetlu naa ni temps yi critiques yi bëri na ci kawam. coow li bëri na. mu xam ci lu bëri nag. dama ne lu bëri luñ koy waxal ak luñ koy critiquer dara du ci dëgg. lu bëri loo xamante ne ñi ngi ko koy waxal man damaa jàpp ne sax général Moussa Fall c'est le meilleur général bu gendarmerie nationale musul am. lu ne jiñ nañ ko dafa bokk ci complot bi complot contre Ousmane Sonko dafa def la alors que loolu yëpp dara du ci dëgg man jàpp naa ci général meilleur général bu Sénégal ak gendarmerie musul am ci la bokk donc ñi nga xamante ne dañ koy critiquer je leur demande de faire très attention ndax mbir mi dama ci xam lu bari
te bés bu mu reprendre samay chronique lu bare dina feeñ donc boobu deuxième point la. troisième point bi en ce qui concerne l'immigration clandestine. critique yëpp jug na ñu koy jiiñ état. ma def ci samay enquêtes yu saf sapp nag di xaar reprendre chronique pour wax ci. parce que j'ai découvert que daf ci am ay leaders politiques de l'opposition du ñëpp nag ñenn ñi. ñooy financer jeunes yi di leen encourager pour ñu jël mbëkk mi ba pare bu ñu jógee di ko jiiñ ci kaw état. ñooñu ñëpp dinaa leen démasquer benn par benn bés bu ma reprendre samay chronique. Ah bon? loolu boobu mooy troisième point bi. beneen point bi nga xamante ne bu ma reprendre samay chronique mënul ñàkk mu ñëw ci mooy la situation des détenus politiques. Merci. parce que man damaa bokk ci ñi jàpp ni ñëpp duñu ay détenus politiques. certes am na nag wax dëgg yàlla ñoo xamante ne peut-être ay erreur lañ leen jàppee. fekkuñ ci ñoom preuve. demuñ seen kër fekk fa cocktail molotov. dégg nga maam fekkuñ leen ñuy taal ak bus ak ñi dem. mais man li tax ma jàpp ni ñëpp duñu ay détenus politiques. koo xamante ne dañ laa fekk cocktail molotov nga ni ko pëyi ci ab tata. kooku doo détenu politique ma considéré ma la comme détenu politique. am na ci ñoo xamante ne ay preuve leer nañ ñoo xamante ne ay leaders yoo xam ni ñoo doon financé boy yi pour que ñuy jënd ay cocktail molotov ñooñu ñëpp dinaa leen démasquer kenn par kenn bés bu mu reprendre samay chronique. waaw parce que. bis boo xam ne ñun ñëpp ciy dugg nga taal ko kooku on ne peut pas te considérer comme un détenu politique. je suis désolé moo tax yooyu nag moom il faut que mu leer benn par benn ñooñee nga xamante ne seen kër yi lañ ko fekk ak ñi nga xamante ne dañoo mbubboo opposition ba pare di indi giitangaa ci réew mi bu ñu jógee di ko jiiñ état alors que l'état n'a rien fait je vais les démasquer un à un ba ñëpp xam ñii lii mooy seen taxawaay ci réew parce que am na ci ñoo xamante ne je suis désolé de le dire maa ngi jégalu ci kàddu mais daf ci bëri ay faux type ci leader yi na ci opposition bi daf ci bëri ay ñoo xamante ne ay faux type lañ ñoo xam ne tekkiwuñ dara askan wi dañu leen góolu jox ko bopp alors que duñu dara ñooñu nag bés bu ma tàmbalee samay chronique yaakaar waxuma parrainage waaye am na ci ñoo xam ne signature sax duñ ko de toute façon 2024 soreetul début 2024 je vais reprendre toutes mes chroniques à Walfadjri te ñooñu ñëpp je vais les démasquer benn par benn donc lii avant goût la rek ci chronique yi pour xamal leen ni nag orientation yi de fa mu jëmoon bi yoon nag damay tourner bu sol bi carrément jëmale ko beneen côté te yaakaar naa ne 2024 soreetul lancement bi tàng nañ ko lal ci dëgg rek Pape nañ ko lal ci dëgg rek Pape Ndiaye nañ ko lal ci dëgg rek désormais je suis ton avocat. dafa désolé waay. lañ naan njuumanoo sant mun a wele. sama gars yi vidéo yi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Pape Ndiaye yëkkati na ko mu doon ay kàddu yi nga xam ne nii nag man moom dama choqué quoi man comprendre ma dara comprendre ma lan moo waral changement bii nii Pape Ndiaye lan moo ko jaral changement bi baadu xel yëpp a ngi tey nag ñëpp a ngi xalaat lu nekk mais nag li ci kanam rawti bët gannaaw moom nee na 2024 yàggul dina commencé def ay révélation dina commencé di wax di dal opposition bi ñu ngi xaar Pape Ndiaye lenn nag dinaa la ko fàttali de sénégalais yi moom am nañ seen fulla bu baax a baax a baax képp ku jël say mbir teg ko ci yoon teg sa mbir ci éthique ak déontologie nekkal fi askan bi comme Walfadjri Sidi Lamine Niass ñu ngi ko fi nekkalee woon ak ñeneen ak ñeneen sénégalais yi dinañ continuer di leen soutenir sénégalais yi dinañ continuer di soutenir Walfadjri mais bis boo fi transhumé Pape Ndiaye billaahi wallaahi taalaahi di nga ko réccu di nga xamee ne sénégalais am nañ fulla bu baax a baax nag suñuy wax du ci bari sama gars yi vidéo bi du gudd di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.